asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada ñu leen di nuyu lu bari di leen ziar di jégalu ci absence yi nga xam ne moom lañ am ci YouTube bi li ko waral nag mooy liggéey bu bari rek ndax ñu bari di yónni ci confinement am jot bu baax di jàng moo tax tamit ngiy envoyé leçon yeeg di leen expliquer yenn explication yi dootoo mën a def vidéo yu bari tey damay def benn vidéo bu gàtt rek ndax jot gi amut buñ demee ba yëf yi passé ñu delluwaat ci programme bi damay def benn vidéo ci les 10 domande più sbagliati dei quiz de la patente nee nañ 10 demandes yi nga xamante ni ci la nit ñi gën a juumee ci demande yi maanaam 10 yi mooy yi nga xamante ni ci la ñuy gën a def erreur gis nga bu njëkk bi 70% erreur yi ci lañ koy defee deuxième bi 65% ainsi de suite comme niñ koy toppee nii léegi bu njëkk bi dafa wax ni sulle autostrade ci autoroute e strade extraurbane principali ak strade extraurbane principali dafay baax nag booy jàng code bi yooyu nga ràññee leen strade yi bu ci nekk dayoom nu mel ak ñan ñoo fa war a circuler boo ko xamee rek yenn demande yi du la sonal mu ne ci autoroute ak strade extraurbane principali è consigliabile mu ne dina digal è consigliabile evitare la circolazione di veicoli a tenuta stagna nga moytu faa yóbbu véhicule boo xam ne dëgërul e con carico scoperto ba pare mu carico loo xam ne lu ne fàng la ci biti e che se trasportano materiali che possono disperdersi te bu fekkente ni moom mi ngi transporter loo xam ni mën naa daanu mën naa tasaaroo ci autoroute bi maanaam mu ne dinaa digal nga bañ faa yóbbu oto boo xam ni lim carico mën naa daanu ci strada bi e falso lu tax mu ne falso mooy baatu consigliabile daa waroon wax ne è vietato dañ koy tere dañuy tere nga yóbbu oto bu baaxul ci autoroute c'est fini loolu dong la woon mais baatu è consigliabile da leen xool fi ñu koy dugal toujours di ko bàyyi xel mu jàll ci deuxième bi mu ne fuori dai centri abitati boo génne dëkk bi di notte guddi quando mancano o sono insufficienti le luci posteriori bu fekkente ni luci posteriori lampe ginnaaw yi dañoo manqué wala leeraay bi doyul di posizione o di emergenza wala luce posizione wala luce emergenza bu fekkee dafa manqué wala leeraay bi doyul è consigliabile dégg nga baatu consigliabile presegnalare il veicolo fermo sulla carreggiata con il segnale triangolare mobile di pericolo nga signalé véhicule bi taxaw ci centro abitato ci fuori carreggiata bi ci kaw carreggiata bi ak triangolo mobile di pericolo ancora baatu consigliabile moo ñëwaat è vietato no è obbligatorio maanaam bu def fuori centro abitato guddi encore da nga génn dëkk bi fuori centro abitato oto yi dañ fay daw lu bari ba pare mu doon guddi encore nga xam ne duñ gis bu baax foofu bu fekkee da nga faa paan wala oto bi taxaw da nga ko war a signaler bu fekkee si signal danger doyul te signal lampe ginnaaw yi doyul la patente di categoria A1 mu ne patente A1 ci boppam abilita alla guida di tutti i motocicli di cilindrata fino a 125 cm3 mu ne patente A1 da lay abilitare da lay permettre nga dawal bépp véhicule motocycle boo xam ne cylindre am ëpp na 125 cm3 loolu tamit falso la waaw beneen bi dafa ñëw dafa wax ni la sosta jëmi sosta mooy gaare bokkut ak arresto bokkut ak fermata mu ne la sosta ed anche la fermata mu ne sosta ak fermata tamit sono vietate dañ koy tere negli spazi destinati a servizi di emergenza ci espace yi nga xamante ni service di emergenza moo ko tax a jóg o di igiene pubblica wala igiene pubblica indicati dalla apposita segnaletica nga xam ni ab signal moo la koy indiqué è falso foofu mën nañ faa tere sosta mais fermata moom mënuñ ko faa bañ il segnale raffigurato signal bi ngay gis nii obbliga a rallentare mu ne dafa obligé nga ralentir per essere pronti a fermarsi pour nga mën a taxaw in caso di segnalazione da parte delle agenti bu fekkee agent yi signalé nañ la è falso kii waxul nga ralentir daf laa wax nga taxaw kii boo ko gisee da nga war a taxaw par force waaw jarul ngay xaar agent yi ne la taxawal mais boo ko gisee da nga war a taxaw moo tax mu nekk falso durante l'operazione di treno di un veicolo in avaria jamono ji nga xam ne yaa ngi lonk véhicule bu paan il veicolo trainato véhicule bi nga xam ne moom ngay lonk di ko yóbbu deve mantenere accese le luci posteriori mu ne daa war a ay lampe posteriori ginnaaw bi dañoo war a tàkk waru ñoo fay in mancanza di altra idonea segnalazione bu fekkente ni yenn segnalazione amoo ko è falso véhicule bu paan bu fekkee dañ koy lonk ñaari segnalazione yi lañ la may nga def ko mooy luce di emergenza yi wala nga taal nga monter ci triangolo mobile kii pannelli per cariche sporgenti wala sax am na ñuy wax ni triangolo mobile di pericolo tamit nga monter ko ci mais luce gi ginnaaw yi
i posteriori moom bokk du segnalazione. Una frenatura poco efficiente mu ne freinage boo xam ne baaxul o squilibrata wala baax équilibré wul mooy benn bi mooy jàpp beneen bi jàppul, può essere causata dall'insufficiente lubrificazione dei tamburi o dei dischi mu ne li koy mën a indi mooy tamburi wala disque yi bu fekkente ni amul graissé wuñ ko graisse lubrification bu doy mu ne mën naa tax du baax wala du jàpp, loolu tamit è falso. Beneen bi dafa wax ne bisogna usare maggiore prudenza mu ne da nga war a gën a moytu nag nei confronti dei conducenti di tricicli a motore jëmale ko ci ñi dawal tricicli a motore. È falso ndax tricicli a motore bokkuñ ci utenti deboli della strada. Utenti deboli della strada mooy ñi nga xam ni ñoo jara gën a def attention. La pressione di gonfiaggio troppo bassa mu ne pression air bi nga xam ni moo ne ci pneu yi oto bi bu fekkee ni dafa basso dafa suufe delle pneumatici pneu yi ne provoca l'anomalo consumo della parte centrale e dei bordi mu ne day tax digg bi ak boor yi xoosoo noo xam ne du normal. È falso bu fekkee ne pression bi dafa basse ba mu ëpp li nga xam ne mooy gën a xoosu mooy boor yi i bordi mais partie centrale yi mën naa bañ a xoosu. Dixième bi mooy la patente di categoria B mu ne patente B abilita a condurre solo autovetture mu ne da lay permettre nga dawal rek autovetture kon al massimo 9 posti boo xam ne maximum 9 posti lay jël compreso il conducente te 9 posti ci chauffeur bi ci la bokk. È falso mën ngaa conduire yeneen véhicule yu bokkul ak lii tamit. kon mbokk yi loolu la woon rek vidéo bu gàtt pour xamal gars yi ne ñi ngi ci biir xanaa émergence bi rek moo tax ñu xaw a jël recul mais danañ ñëwaat incha allah ñu ngi préparé yeneen sax jërëjëf.